الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، mbokk jullit yi ñu ngi santati yàlla ci may gi ñu may ñu fekkewaat ajjuma gi yal nañu yàlla may yàgg may ñu fekke ajjuma yu bari te am ko wér. ñu ngi koy sant ci kulli xaal ci bépp xaal boo xam ne nekk nañ ko sant yàlla ci ndimbal bi nga xam ne moom ñu koy dimbale ak jéggal bi nga xam ne moom ñu koy jéggal di ko ñaan mu musal ñu ci suñuy rëcc bakkan ak suñuy ñaaw téef yi jëf yoo xam ne def nañ ko ndax képp koo xam ne yàlla dimbale na la kenn mënatu laa wàññi waaye képp koo xam ne yàlla seetaan na la wala iyaazu billah ci musiba ak tartiis ci la jëm yàlla ñu yàlla musal ñu ngi seede tey gëm tey wax ni amul benn buur bu yeyoo jaamu pour yàlla subhanahu wa taala ñu ngi seede tey gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni mu ñëw nekk koo xam ni mooy dëkk yonent yëpp mooy seen njiit itam gannaaw sallallahu alayhi wa sallam pare ñu yonent doon xamante te yonent yi ko jiitoon yëpp bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci la dëkk risaala bi amatuñu téere seen téere yooyu yëpp dañ koo jël dugal ko ci biir alquranul karim wax dañ ko doon wax yëpp moom ci biir alquranul karim ak li nga xam ne yàlla dénk na ko sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci biir alquranul karim kon seen téere yooyu nekkatu seen téere yooyu dafa expiré fu toon nii téere bi nga xamante ni nii mooy téere bi nga xam ni mooy constitution yi mooy alquranul karim mooy ñu dañ ko war a xam wa hujjatillahi ala qalbihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy yónni kaafatan linnaas ci nit ñi ñëpp nit ak jinne yëpp sallallahu alayhi wa sallam risaala bi daf leen koo war a jottali te jottali na leen ko lépp ñu doomi aadama ak lépp loo xam ne jinne la kon ñu demee ci kanamu yàlla lay amatul ndax yàlla yónni na nit koo xam ne ñëw na ci biir doomi aadama yi wax leen li nga xam ne moom la yàlla yónni koo gi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem bàyyi na fi ay saxaabaam saxaaba yi continuer mission bi continuer ba ci awliyaa yi ñi nga xamante ne nii ñoo gën a jege yàlla ñu continuer risaala bi te du jeex ay nitu yàlla di nekk di jottali nit ñi li nga xam ne moom la yàlla wax ba bisu penc bu bisu pencee nag yàlla ak yàlla yërëm dugal ñu ci aljana ci yërmande mbokk yi doomi aadama bu nekk war nga taxaw daal di question sa bopp ni lan la man ban doomi aadama la ak lan moo tax yàlla bind ma wàcce ma ci kaw suuf ndax yàlla tontu na ko ba pare yàlla nee na ngeen di fàttali konte ndax fàttali konte dafay jëriñ ki nga xamante ni jullit la ndax man bind ma leen indi leen ci kaw suuf lu dul ngeen jaamu yàlla rek moo tax yàlla bind ñu jaamu ko la leen tax ñu bind ko li ñu bindee mooy ñu jaamu ko loolu sëg ci loxo yàlla la nekk ci loxo doomi aadama laneen du doomi aadama di sàkku wér gi yaram nag lu mu mën doon ci loxo yàlla la nekk kon yàlla nee na ñu dellu ci moom mu jox ñu wërsëg jox ñu wér gi yaram mbokk yi ku nekk xam na ni ñu ngi ci weer boo xam ne weer bu bari caaxaan muy weeru décembre bii ñu nekk nii caaxaan yi dañ ciy bari lool ndax ñu ni dañuy tëj at mi buñ koy tëj dañ ko war a tëjee ci sant yàlla waaye dañu ko tëjee ci ay caaxaan mbokk yi
yàlla wax na ci alquran ni man binduma leen ngir ngeen nekk fi di ay def ay caaxaan loolu taxul ma bind leen li ma leen bindee mooy pour ngeen fàttaliku ma ngeen jaamu caaxaan yi nag dara ëpp ci suñu njaboot bi nga xam ni ñu leen dugal ci ay caaxaan di leen seetaan ñuy dem ci programme yi nga xamante ni nii mooy tëj at mi te nekk programme yoo xamante ni nii du programme xale xale moom amul bàkkaar foo dagal na ci moom waaye nag ak ay foom fo yi nga xam ni xale moo ko war a fo waaye fo yoo xamante ni nii dem ci biir ci caaxaan loolu nekkatul ay fo dem ci club yi di caaxaan loolu nekkatul ay fo nga gis programme yoo xam ni xale yi dañuy dem sax fekk destitut li nga xam ni dañ doon naan sàngara sax xale yi jël seen kaas yi ko naan wala fi mu toll nii yamatuñ ci loolu jël nañu ay mint di ci defar sàngara jël nañu ay naan di ci defar sàngara xale yi di ko màcc ay loo xamante ni ñii xale yi dañ koy màcc mu mel ni ice nga fekk du ice sàngara la yooyu yëpp mu ngi fi am na ci yoo xam ni lu ñuy tux la di ko xëcc xaw ma naka lañ ko tuddee ci payi lay àndal xale yi jigéen ñi sax da nga leen di gis ñu sex ko di ci jàng ko yooyu yëpp buntu mbon la boo xamante ni nii ñu ngi koy jàngal suñu xale yi te xale yi ëllëg ñoo war a yore réew mi ñoo war a yore diine ji xale nag da nga koy yar ci bi mu nekkee xale waaye doo ko bàyyi rek ni xale la mu dugg ci buntu caaxaan yoo xam ne bu ëllëgee caaxaan yooyu lay tàmm màggaale ko nañu seet suñu xale yi xale buñ ciy bàyyi muy dem programme nañ ko booleeg mag moo xamante ni nii mooy saytu ay mbiram ndax kenn ku ne xam na ni buntu yooyu dafa nekk buntu yu doy waar gis nga xale yi bu njëkk li nga toog cigarette yem ci cigarette waaye léegi xale yi dañuy toog cigarette jugee ci cigarette dem ci caay ji di dem doyee ci ñu dem ci sàngara bu ko defee ñooy xataraayu seytaane dugg leen ñuy jam seen waajur yi ak di leen saaga yooyu yëpp li ñuy jëfoo moo tax dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax suñu xale yi naka la ñuy dundee wala ñu leen a seetaan rek ñuy def li nga xamante ne nii moo leen neex ndax kenn ku ne xam na ni cigarette dafa bokk ci buntu bi nga xamante ni nii dafay yàq sa jëmm te lépp loo xamante ni nii day yàq sa jëmm daf lay dugal ci feebar te feebar daf lay dugal ci ray la te yàlla nee na bu leen rey seen bopp bu leen rey seen bopp li ci des mooy yaa ngi yàq sa alal yaa ngi ko jël di ko dugal ci loo xamante ni nii da nga koy lakk mu nekk ngelaw dem yoonam du la jëriñ dara kon loolu buntu façade la yàq sa alal kon nañ bàyyi xel ci loolu moo tax yàlla wax ci alquran ni su fekkoonte ni woon ni gëm ngeen ma na ngeen ma war a gëmee ragal ma na ngeen ma war a ragalee kon tey dinaa ubbi ay buntu xéewal yu jógee ci asamaan ak ci kaw suuf yoo xamante ni nii di ngeen ko mën a jëfoo exemple la ci nawet bii ñu génn nii ndox mi bari na lool waaye amul barke ndax baykat boo ci gis muy ni gerte gi ni mu mel dugub ci ni mu mel dara amul te nit ñi bay nañu ndox ñëw na kon barke ba moo dem ndax li ko waral mooy suñuy jikko ni ki noonu itam yàlla moom ni defu leen ko ngeen weddi ma te xamu leen ni man day fekk naa ay dëkk yoo xamante ni nii dëkk yu naatoon lañu ñu nekk ci ay caaxaan ak ay fo
ma yabal fa sama mbugal mu fekk leen fa fekk ñëpp ñu ngi tëdd di nelaw mbugal mi ñëw tànn seen kaw yàlla nee na bàyyi leen xel ni am na dëkk yoo xam ni fajar coow ci laa fa yabal mbugal mu ñëw dugg fa am na ñoo xam ne bi ma leen di mbugal yoor la mooy boole ten jëm ci leer yi yàlla nee na ma yabal sama mbugal mu ñëw fekk leen fa li waral loolu lépp mooy caaxaan yi nga xam ne dañ ko doon def moo tax ñu ngi am mag mu baax di nitu yàlla mu Cheikh Ahmad Bamba mu ngi wax ci téeréem bi nga xamante ni nii tasawudu siraar la ko tuddee yóbbalu ndaw ñi xale yi ku ci bëgg a jub mu ni yéen xale yi mu leen soxla woo lu dul ak jub ak jàng pour xam-xam nag dafa yaatu xam-xam du jàng diine rek du jàng tubaab rek jàng métier ci la bokk ak métier mu mën a doon nag mu ni yéen xale yi na ngeen soxla woo ci lépp loo xam ni yéen a koy jàng ngeen mokkal ko ndax njàng dafay ànd ak mokkal njàng mu mën a doon soo ko mokkalut soo demee ba ci kanam dina feeñ ci sa liggéey nee na maa ngeen di moytandiku loo ngeen di toog ci place yoo xamante ni nii da leen di texe di loo place yoo xam ni damyee yoote toog werante saagante bot di konte noonante rek ngeen koy jële nee na place yooyu na ngeen moytu di fa toog nee na ngeen taxoo ci nit moo xamante ni nii daf leen di waa di leen jëme ci yàlla di leen jubbanti naan leen lii baax na lii baaxul ngeen di dem di toog ak moom mooy kilifa bu mat kilifa képp koo xam ni gaawee nga sa jamonoy ndaw def ci loo xamante ni nii lu baax la soo demee ba nekk mag di nga noppaliku ci sa àdduna bari na mag moo xam ni mu ngi sonn li ko sonnal mooy bu nekkee xale jaamuwul yàlla nanguwutoon a liggéey ñu ñëpp nag ndax léegoo-léegi yàlla teg nattu doomi aadama waaye li ëpp mooy koo xam ni bi mu nekkee xaleel nanguwutoon a liggéey nanguwutoon a jaamu yàlla donc bu nekkee mag ñu bari leen sonn nee na képp koo xamante ni nii yow de yaa ngi jiital ay caaxaan ak fo ci bi nga nekkee gone xamal ni sa dund bi yëpp doo muccee lu dul ay caaxaan ak ay fo ndax sa jëmm ji loolu rek lay tàmm jëmm lu mu tàmm rek loolu lay continuer kon maa ngi leen di dénk ngeen tuub dellu ci yàlla nee na ngeen taxaw temm ci taxoo ak jooyante mooy ngeen sës jéem a uti yàlla subhanahu wa taala nee na lii nag laaye biir la nasiha la koo xam ni na ngeen ko jël yéen xale yi ngeen jëfoo ko bu ngeen ko defee day na leen ko woon ni seen adduna ak seen alaaxira dina jàpp moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit day ak xaritam xarit nag bu ñu ko waxee nekkul doomi aadama ak doomi aadama rek naan bi ngay naan la ngay naan sa xarit la na ngay toog sa xarit la lépp loo xam ne yaa ngi taxaw moom rek loolu sa xarit la sa waay la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ak li nga xamante ni nii moom lay àndal mooy xaritam na ngeen seet kon ñi nga xam ni ñoom ngeen di àndal ci seen dund sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ni sa xarit na doon ak jullit boo xam ni bu ragal yàlla la képp koo xamante ni nii amuloo xarit boo xam ne ni jullit wala jullit la waaye ragalul yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ko bàyyi gàddaay ko dem uti koo xamante ni nii da ngeen di ànd dem ci yàlla kon ba tey bi mu ngi jëm ci ak ñi di jeex ak xale yi ñu leen war a toppatoowee
yar leen delloo leen ci yàlla daal di leen di contrôle ci ñi nga xam ni noonu la ñuy dundee ci mbedd mi ak ci suul yi ak faneen yal nañ yàlla defal jàmm yal na yàlla sàmmal ñu suñu njaboot yal nañu yàlla mooy sutura soo xam ne dañ ci mën a suturoo ak suñu njaboot yal na yàlla defal ñu tawfiq kenn ku nekk fa ngay liggéeyee yal na ko yàlla def barke def ko sutura def ko xéewal ak nit ñi si yal na ko yàlla def ci atum barke ak xéewal ak sutura ñëpp yokk ci ba gis ci seen bopp yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.